force reste à la loi ou restera à la loi. C'est l'éternel discours du régime actuel. Et c'est redondant. Kilifa bi Samba Tall Sarr li mu sol. ban couleur la. laaj ko. wala kilifa bi Aliou Lo li mu sol veste la wala du veste. kilifa bi Alioune Badara Diouf casquette la sol wala solu casquette. am na marque. maas li mu sol maas li mu sol lan la. li nga xam ne leer na ba noppi maas dafa sol mbaxane jarut a wax. parce que leer na. force reste à la loi. le fait de le dire ci ku jor nguur dafa sax ruslu. parce que tey mu ngi mel ni président Sall taxaw naan man maay président. dañ naan déet ñun problème am na kii wax li est-ce que ça va. yaay président nga taxaw naan maay président. déedéet. acting la. acte la yooyu posé. ok aujourd'hui ka mu neex ka mu neexul le président de la République du Sénégal s'appelle Macky Sall. il est là jusqu'au 25 février 2024 incha allah. mën nañ sax ba le 2 avril. passation incha allah yàlla na am ak jàmm ak salaam. mu dem ci anam yi mu gën a rafete ñëpp tàcc ñëpp nekk ci jàmm. kenn bañ a lool. ndax nag. loolu jarul subhanallah lu kayit yi moo ko bind moom moo ko wax sax. xanaa kon. bind ko ci livre am. waaw noonu lay demee waaw léegi loo ak Sarr ak Maas. foofu nag di ngeen ma may nag. di ngeen ma may lenn la ndaw la tuuti. di ngeen ma may la tuuti. ok ñëwal waaw. laata ma lay tontu la tuuti loolu. mooy kilifa bi. ak warma bi ñu am si yow ak yëg ak wekk ak fonk. président Macky Sall moo wax nga dégg ma dégg. mu ne mandat bi c'est comptabilisé. bu ma paree bii. bu yàlla dogalee ngeen falaat ma. il va falloir partir Aliou Diarra ca palais ba. ci ban contexte la. contexte waaye damay jël samay bagage génn studio bi de contexte kilifa bi. ñu ànd rek. waa déet sanu xarit nga contexte ban. kon élection wala falu wala ñàkk falu c'est selon le contexte damay toog selon le contexte. la sur ta question par rapport à Adji Sarr. dafa fu ñu nekkoon ma jàpp ni mbirab Adji Sarr mbirab coow Mame Mbaye Niang yëpp li xew ci Sénégal yëpp. benn jafe-jafe la ñu am bu départ à partir de 2014. Le président a été élu en 2012. ok il propose yoonu yokkute que moi je trouvais magnanime et excellent. am ci yaakaar lool. au bout de 2 ans ñu dugal ko ci émergence et c'est à partir de cet instant jàpp naa ci la yoon bi faussé. yoon boobu faussé nag ma gis ci kenn ku tudd impérialiste. yoon boobu li ko faussé mooy impérialiste bi nekk fële ñëw teg loola émergence dindi loola yoonu yokkute nga bàyyi la taxoon nga doon politique ca campagne la nga campagne yow dem nga teg ko de côté dem ci émergence c'est quoi. moo ne dañ ma tracé la yoon yoo xam ni. jël naa sama jàngkat yëpp ne leen bindal leen ma ci projet bii en amont jël ñaari kilifa yu nekk fële ñu ñëw ñu fay leen xaalis yu bëri ñu ne ñoo proposé quelque chose. ok ñu faussé yoon bi yoon boobu ñu faussé nag ànd ak xam nga lan dama kaa exécuté fas sama kanam. Khalifa Ababacar Sall génn ne day doon candidat mairie Dakar ñu ne ko non boo bëggee da ngay bokk ñu wala doo bokk il fallait coûte que coûte obsessionnellement prendre la ville de Dakar. président bi dugg ci gaamu xeex. ok Khalifa Ababacar Sall allié pouvait être au vu de sa stature d'homme d'État un super méga terrain agent conseil du président Sall su ko jege woon erreur yi mu dugg népp du ci ne on allait voir autre chose. lu ma gëm la. ok malheureusement boo xeexee kooku pourtant kooku nga xeex jële ko ci maire bi jële ko ci assemblée def tëj lépp xëy génne ko te waxoo kenn lu tax nga génn ko. moom nga ñëw tey jox ñaari loxo. ci contexte boo xam ni mel na ni nit ñi jàpp nañ ni da nga ko bëgg a jaxase mel ni ko kaa ruubee moom ak allié bu noo wax Ousmane Sonko bi nga fabriqué. ok voilà les erreurs yi nga xam ne ñi ànd ak président Macky Sall dañ ko war a nangu assumer que. daa juum yoon bi la bàyyi nekk ci beneen yoon di xeex ci yoon boobu te du yoon. aujourd'hui il s'agit de quoi mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko dama wax ni man maa ko wax. caaxaan la. ah bon Mass. maa ngi biir Walfadjri je viens faire une émission de télé je sors je rentre chez moi ñu ne Walfadjri am na lu ñu fa jël wala am na lu fa réer woy paasan yaa fa demoon qu'est-ce que ça veut dire
kilifa yi ne fii yëpp 24 heures sur 24 ñu ngay maase wu 90%. diggante 2009 2010 2011 am na ñoo xam ni fii lañ doon maase woo ci ancienne piste bi ak feneen ak feneen. ñu xam si lu bare kenn mënut a wax lépp. ndax ku wax lépp moo la lool danoo gëj tëj ñun dañoo am bàmmeelu biir la noppi. da nga wax ndax mun noo wax yarewul nu wax ak nettali dañuy téye rek xam li naan xam ba ca waaye nag mënuloo toog julli jot julli woo nga naan maas doo julli yow maas amoo diine ah te yow yaa raw maas nañ waxante dëgg rek beneen bi moo di ne Sénégal dañ ko rabaissé président Macky Sall kilifa bi amul nit ci Sénégal bu mën a toog daal ne way président Macky Sall def fi dara ku ko wax honnêtement absolument loolu mënul sax nekk parce que le nombre wala le montant li mu wax 44 000 milliards soo ko yoree defoo kon yow ça va pas def na tey le président Sall a fait président Sall ci campagne électorale 2011 da doon wax ne ñun nit ñi lekk ñu ay tali pourtant le bilan qui est exposé aux Sénégalais ay tali la le président Sall a fait plus de kilomètres que Wade te dëgg la plus de kilomètres même que Wade ak Diouf c'est très bien. Le prolongement des projets de Abdoulaye Wade président Sall ci yi nga xam ne jàpp na ne baax na mu ngi ci. c'est excellent au-delà de tout defaral Sénégal ba mu mel ni jamaa ba jeexee jeex na. président moo ne bu ma defee mandat bi ci topp jeex na. waaw nit mën naa wax tey. non seulement moo ko wax. c'est que li ma jaaxal constitution bind ko li ma jaaxal ci li nga wax ci la ñu nekk li indi tension bi yëpp yow nee nga loolu yëpp ay jaaxaan la. waaye man maa ko wax. xanaa sañ wala mënu aw ma droit wax dama ne mbiram Adji Sarr caaxaan la boo xam ne dañ ko def prétexte pour éliminer un adversaire politique mbiram caisse d'avance ci Khalifa Ababacar Sall caaxaan la dañ ko def pour éliminer un adversaire politique qui pourtant avec cette caisse d'avance a eu à soutenir justement ñooñu avant ñuy falu ak leneen à un moment donné tey dama gëm ne ñaar laa gëm ma wax ko fii ba ñuy waxi dialogue ne kat il faut que ñu waxtaan la ma gëm moo ma gënal xeex. absolument xeex nag ñaar la bu fekkee dafa dal mbooloo bu ñoo wax peuple wala population wala masse de personnes mooy ñooñu sës nañu. la question maintenant mooy ku leen dee sës kana kuy sësaate ki sës nit ñi ci mur bi kooku kan la lu tax mu sës nit ñi ci mur bi. au-delà le président Sall. day défendre son bilan mais sauf que ci constitution bi nga xam ne dañ ko defoon ba pare. ñu ne ñaari mandat fan ngay yem. moom mu ñëw ne non dama koy gën a dëgëral waaw ki gën a dëgëral wax ñëpp mu leer nañ ñu bëgg a ñëw tey ne non contexte man kilifa bi mu waxee contexte dama tiit c'est la première fois ma dégg loolu contexte comme Sénégal ban contexte la toll mooy nous sommes en danger parce que damay dégg da nga koy laaj waaw d'accord naa la ko laaj damay dégg ay kilifa biir APR Benno Bokk Yaakaar ñu naan le président Sall est le candidat de la stabilité ma dégg Oumar Ba association des maires du Sénégal mu wax loo xam ne fu ñu jàppee oustaz Assane Seck dañ ko war a jàpp. absolument. boo nee oustaz Assane Seck da ne Ousmane Sonko bokkul ci élection yi dëkk bi tàkk. moi je vois pas le mal en cela gisuma ko. absolument. kër yi yëpp dañ koy wax ci mbedd bi Ousmane Sonko mii buñ ko téyee dëkk bi dana daaka de dëkk bi dana yëngu de loolu mën nga cee jàpp ne ab oustaz. appel à l'insurrection. waaye léegi au-delà un oustaz instruit intellectuel qui exprime sa pensée. nga ne da nga ko jàppee loolu yeneen nit wax loolu bokk si yéen tranquille ils sont tranquilles quoi nga teg ci ki nga xam ne moo jiite maire yi nekk Sénégal ne le président Sall s'il n'est pas candidat à ces élections le pays sera à feu et à sang